mbokk yi nag ñu ñëw ci beneen partie feebar boo xam ne nit dafa yaakaar ne bu feebaree maanaam bu feebaree ba ñàkk yaakaar ci boppam kon li njëkkoon di wax nag mooy feebar yu yam yi mais bu nit feebaree nag ba ñàkk yaakaar ci boppam su boobaa lu mu war a def mbokk yi li ci njëkk mooy dafa war a rafet njort xusnu zanni billah maanaam dañuy wax ne jullit bu wéree dafa war a boole ñaar yi baynal xawfi war rajaa baynal xawfi war rajaa buñ ko doon leeral mooy lan mooy léeg-léeg na tiit ba naan waaw man de sama bàkkaar yu bëri yi mbaa yàlla du ma mbugal rek léeg-léeg nag mu ne muy am yaakaar loolu ba ne yàlla daal ku bëri yërmaan la aljanna la may dugal waaw nay boole na nekk ci équilibre boobu mais bu feebaree ba nga xam ne nag dem na ba ñàkk yaakaar ci boppam nee nañ nay rafetal njort ci digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne laa yamuutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billah foofu lan la fi yonent bi wax yonent bi nee na bu nit feebaree ba ñàkk yaakaar ci boppam nee na nay rafetal njort mooy nay def ci xelam ne moom mii kat ci ñi yàlla di yërëm lay bokk waaye nit su feebaree dem bay bëgg a faatu am njort bu ñaaw ci suñu borom rek yàlla mën na koo atte ci njortam boobu te loolu itam mën na koo indil wax dëgg yàlla mujj gu ñaaw yàlla na ci yàlla musal ñu ñëw nag ci ki nga xam ne day sukuraat nan la ko ay mbokkam war a taxawoo xam ngeen ne bokk na ci li ci ëpp solo mooy nit buy sukuraat nañu fexe ba na tëdd fulaab par exemple nit bu feebaroon ñu gis ne mi ngi sukuraat nañu xool lal bi mu tëdd ndax darab bi laab na bu laabee xayrun bu laabul nag ñu changel ko beneen darab waaw su ko defee ñi di ko sa baat yi ñu koy sa mooy lan laa ilaha illa allah mooy li ñuy tudde baatu ixlaas waaw ndax dañuy wax ne képp koo xam ne moom nga mujj génn ci sa laab mi wax dëgg yàlla sa àjjana leer na ndax yonent bi daf ne man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxala aljanna képp koo xam ne bi ngay sukuraat laa ilaha illa allah moom mujj génn salaam yi sa aljana leer na beneen bi itam waxaan na ci beneen xadis ne laqinu mawtaakum laa ilaha illa allah nit buy sukuraat nañ koy sax laa ilaha illa allah waa baatu sabi nag ndax dañ nekk naan ko diw wax laa ilaha illa déedéet duñ ko wax naan ko diw wax laa ilaha illa non non mais ñi toog ci wetam nañuy wax laa ilaha illallah rek maanaam tey nit boo amee ku feebar ba muy sukuraat wala nga teewee koy sukuraat rek boo toogee ci wetam del nekk naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah bu ci xelam demee rek da ngay gis ne automatiquement daf lay toppandoo waaw waaye bul nekk nag naan ko diw waxal lu tax ñu ne buñ ko wax diw waxal mooy nit bu demee bay sukuraat ñaari seytaane dañuy toog ci wetam bii toog ci wetu ndijooram bii toog ci wetu càmmoñam bii yore jëmmu papaam bi yore jëmmu yaayam tey day mar ba nga xam ne buñ dajale woon ndox yi ci àdduna bi yëpp du ko mën a mandil du ko mën a jagal bu ko defee bi nu yore jëmmu yaayam naan ko deewal ci diine yahud ma jox la nga naan bi yore jëmmi papaam naan ko deewal ci diine nasaraani ma jox la nga naan su ko defee da ngay gis ne su boobaa bu fekkee rek ab jullit la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wàcc dàq seytaane bu dàqee